wa assalamualaikum wa ma ngi len di nuyu donc di len geureum ci teway bi ngeen tew donc ñun candidat lañu pour chambre de commerce bu Saint-Louis ci élection yi ñu def donc sama ndjal benu wax moy geureum commission de révision ci liguey bu rafet bi ñu def ndax waxtan wax dëkk sa la ñom tax nañu bañu gis li nga xamni dañ ko yaakaaroon ci mo amone fi 2009 ñu defoon ni kenn dootu ko def ci ndar ak ci région bi yépp ñu gis ci yo xamni daf ñu jaaxal bëgg ëpp dayo dañu bëgg nak tel ko signaler pour que ñi ci war jël pexé manam muy autorité yi ñu wax ci ndax mënul nekk ti lolo fi indi woon 2009 bañu annuler élection première catégorie donc warutu fi am ndax buñu sété ci région Saint-Louis en 2009 ñi inscrit won ñep ci première catégorie 94 lañu donc deug la du fi ñi fi nekkon ñep inscrit won donc gëm na ni ren amna engouement ba nga xamni ci première catégorie donc ñu bari disons seen xel ñëwaat na ci chambre bi parce que gis nañu dynamisme bi ben équipe bi am pour wané ni len liggé rek mo leen indi donc liñu jaaxal ci li commission révision bi accepté limu liñ ni dossier yu incomplet mo ci am mat nako ñaar ak lu top manam ñaar témir ak fuk ak juroom ben moy dossier yo xamne yépp mat wayé ñaari témir ak juroom ben fuk ak juroom ñaar moy dossier yu mat ci dossier yu matul nak comme ñun ñëpp fi lañ dëkk ñun ñëpp fi lañ bok biñ ko xolé dañ ci gis lu yému ndax ñun ñi ñu déposer sen dossier xam nañ leen bu baaxa baax biñu xolé dossier yi dañ ci gis ño xamni dañ dul sax commerçant bay nek détaillant wala bay xalat man nek grossiste ñu bëgg nañ autorité yi yene ji ñu am ci opérateur économique rek jël chambre de commerce parce que chambre de commerce opérateur rek ka mom ku liggéeyul bokko ci parce que du élection locale wala élection présidentielle fi citoyen yi moy opérateur économique ñom ñoy citoyen yi war voter donc loolu lañu bëggoon avertir ci njal ben autorité ñu jox ci ci liñuy bañ moy liñu gis daf ci baré manam suñuy mbokki rek fi nek suñuy dom lañu suñuy jarbaat lañu suñuy mag lañu suñuy nijaay lañu ak suñuy papa ci bu ëllëgé buñ ci jogul buñ ci défé lénen ñom lañuy sonal ci yalla rek lañ koy sédel loolu lañ ci bañ ci chambre bi dañu bëgg rek ñi ko mom rek jël ko kenen ku ci bokku rek nañ ko bayyi vraiment yalla rek tax ñuy wax li fi xewoon dañu bëgg mu jeex ndax sénégal suñ ko liggéeyul kenen du ko liggéey ci chambre bi même ku dul sénégalais ti ngay liggéey ci région bi ci nga bok da nga mënul nek président rek ak vice président mais képp kuy opérateur économique rek ci chambre bi mën nga ñëw bok soxlu ngay nek sénégalais soxlawul mais bo nekul sénégalais mënoo nek président chambre de commerce mënoo nek premier vice président lool rek la lool day wone ni ku liggéeyul bokko ci chambre bi lool daal mo taxon tay ñuy woté et d'une manière très ferme di avertir nit ñi ñi ci bokul bokku ñu ci di avertir autorité pour ñu jappalé ñi parce que fi ñu tollu ci njumté carte d'identité mën nañ ko défarat patente buñu yéx yobbu mën nañ ko défarat donc carte d'identité buñu légaliser wul wala agrément buñu légaliser mañ ko défarat mais jëndum patente ci fi ñu tollu mom dafa wéssu mënon nañ ko jënd avant mais fi ñu tollu mom jëndum patente dafa wéssu donc lool mo taxone ñu wolen pour avertir ñëpp pour que bu ëllëgé dal lu ci xew kenn bañ ñu sétsi parce que dañu jël yoon tek ka ci ndax chambre bi dañu bëgg rek ñu liggéey ko pour ñariñu région bi pour développement région bi ndax dafa jot suñu démé nak ba kilifé réew mi yépp di wonté le Sénégal émergent moy liggéey kat yi nañu takku ñeneen ñu nañu jaar ci kaw liggéey kat yi wa salaam loolu daal ñaar mo am man duma jiñ kenn waye xamna ni ñaar la ñaari ka mo fi amagum ñun suñu xel xalaatul def loolu xalaatuñ ko ti duñ ko def bu fekké loolu nak mo tax chambre bi ñukoy joxe ñu def mais du ñumte tayef la parce que dañ ko tam tayef la c'est à dire référence nit day fateliko 2009 lu mel nono fi amone ba yoon wax ci ba yoon wax ci ma defon yu won na yu mel non dotu fi am ba pare génération bi fi nek ci chambre bi dafa am yo xamni ñom war nañ ko wessu du njumte tayef la ndax tayef wessuul nga nek ci chambre bi difa membre plus de 10 ans
di inscrit ci chambre bi ñu jëk ay Louga ñu dëkk ay Djourbel ñu jëk ay Dakar di fa inscrire lo xamni kenn mënu lako wax parce que juroom fukk ak ñet inscrire nañ leen ci ño xamni digënté Dakarou lañ dëkk ak Louga donc ak Thiès ak ñu amul patente yo xam amul at mais koku registre yo xamni amul at koku kay ku bëgg doxal yoon do ko def parce que ku bëgg bok ci chambre bi da nga war non seulement da nga war nek opérateur bu liggéey mais da nga war xam tamit yoonu chambre bi kon tayef la ñaar wala ñett bu ci glisser won mën nañ ko nangu waye ku jël ci ben liste déposé lu mat fanwer ak ñett tayef la waaw tayef la.